asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi wéy di nemmeeku tekkaaral ci gox yu bëri ci réew mi rawatina boor yu bëj gànnaar diggu réew mi jëm ci boori sow waaye nag la ko dalee Casamance jëm ba boori Kédougou foofee nag ñu ngi fay am ay taw daanaka léegi ni si démb mi ngi doon taw ci gox yooyu la ba tax na tey ci guddi jàpp ëllëg tam ñu ngi fay séntu yeneen i taw mu njàllee ci leeral xibaar yooyu la tàmbalee ko ci image satellite bi dañ gis que ni niir yi dana xaw a bëri ci asamaan si waaye niir yi nga xam ne nag ñu ngi koy mooy ànd ak taw li diñ koy séntu ci boori bëj Saalum jàpp nag yenn gox yi diggu réew mi mën nañ ko tàmbalee ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba dañ gis que dinañ am ay taw yu ànd ak dënnu ci boori Ziguinchor Sédhiou Kolda jëm nag ba boori Kédougou waaye nag ay taw yu néew yu ñu séntu tamit ca boori Fatick jàpp boori Kaolack asamaan si nag dana xaw a ami niir diggante Kaffrine jàpp Tambacounda foofee nag mën nañ fa am ay wis-wisal waaye du doon taw yu yamama yu jéggi dayoo bu ñu xoolee nag ci boori bëj gànnaar jàpp boori sow foofee asamaan si dana leer danañ am tuuti niir yu fay doxantu waaye tamit asamaan su leer moo fay gën a fës température yi dana xaw a yokk buñ ko méngalee ak démb danañ tàmbalee ci ñaar fukki degré ak benn muy température bi gën a tuuti niñ koy séntu ca boori Kédougou waaye fudul foofu nag température day yokk bu baax ñaar fukki degré ak juróom jëm ba ñaar fukki degré ak juróom-ñaar diggante daanaka diggu réew mi jëm ba boori sow waaye température yi gën a kawe ñu ngi koy séntu ca boori bëj gànnaar ak penku ñaar fukki degré ak juróom-ñett ba ñaar fukki degré ak juróom-ñeent diggante Ndar jàpp Podor Matam ak boori Bakel mu nemee ba ëllëg mbokk yi tekkaaral bi dana wëy jant bi moo fi gën a fës ci gox yu bëri ci réew mi tàmbalee ko ci boori bëj gànnaar ak diggu réew mi foofee jant bi dana fa fës lool température yi dana fa kawe ñu ngi fay xaar fanweeri degré ak juróom jëm ba fanweeri degré ak juróom-ñaar diggante diggu réew mi jàpp boori bëj gànnaar boori Podor Ndakaaru nag foofee température dana fa dal comme niñ ko seetloo fan yii yëpp fanweeri degré ak benn lañ fay séntu ca Ndakaaru fanweeri degré ak ñaar ca boori Mbuur fanweeri degré ak ñett ca boori Thiès mu ne ba ci nag boori Saalum jàpp boori Casamance foofee nag asamaan si dana xaw a ami niir ba tax na sax ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi ñu ngi séntu ay taw yu ànd ak dënnu diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda jëm ba boori Kédougou waaye tamit taw yooyee mën naa waliyaan laal daanaka boori Sine ak Saalum jàpp boori Kaffrine ak Tambacounda mu doon ay taw yu néew yoo xam ne ñu ngi koy séntu nag ci boori Sine ak Saalum jëm ba boori Tambacounda ak boori Bakel bu ñu xoolee nag mbokk yi ci tënk rek ay taw la yoo xam ne ñu ngi wéy di ko nemmeeku ci bëj Saalum réew bi maanaam boori Casamance jëm ba boori Sénégal oriental ak tuuti taw yoo xam ne ñu ngi koy séntu ci boori Sine ak Saalum maanaam boori Fatick Kaolack jëm ba boori Kaffrine fudul foofu nag tekkaaral la ñuy nemmeeku ci réew mi mooy ni ñu ko seetloo fan yii yëpp tekkaaral boobu nag dana wéy ci boori bëj gànnaar diggu réew mi jëm nag ak Dakaaru li ko wër ñi moo doon xibaar yi mbokk yi mën ngeen wéy nag di ko topp ci xarale yi nga xam ne moom lañ fi teg jëmale ko ci boori réseaux sociaux yi mi maanaam Facebook Twitter waaye itam suñu chaîne YouTube ak site officiel ANACIM muy www.anacim.sn ñu ngi leen di jox di daje ba beneen ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf